bu xamal leen ni leen yoonu tërbiya rek ngay dugg ngay soobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiya ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm diggal ay téeméeri at Sëriñ Tuubaa soog a ñëw ñu des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasda bima tumaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin na nga xupp na nga waar na nga woo ñu bokk ci sa giir te gën laa jege biñ ko daatam nag fasda bima tumaru noonu la itam suñu borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaarale ci nit ñi di ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wu ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko wan ne jaaxal nga nu benn ñii ngi naan kii dafa xamul dara ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñii gën leen a xam yoonu dëgg di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag foofu ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le seytaane mën leen ak àdduna ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen xam-xam seen baatin àggul ci ni loolu demee ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi an mu basare xaalu li yarkan li abwaabi salaatin ñu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi mbooloo mi xaajali ko ñii dem wuti xam-xam ñi topp ko xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi benn waaye téeñul nag ngir yanu ko yàqu-yàqu yi fi ne woon yépp booba la Iblis dal di nag tiit xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yu yépp ba mu set lënt yi fi ne woon yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la ak yooni gàcce yowmal xiyaam ak yooni sonn ak yooni xisaab bu metti ak laaj ko bàmmeel bu tiis am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la ubbi yoon yu jëm àjjana ubbi yooni barke ubbi yooni yërmande yooni xam yàlla suñ borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul yàlla suñu borom dal di koy xiir ceddo yi xiir ko doomi soxna yi jox leen kàttan ak i xel ñu di ko fexeel fu ñu toll di ko naqaral fu ñu toll adduna di ko xiise wan ko gannaaw wan gannaaw gu metti wan gannaaw ñi mu àndal mu gën ko wanuk dëddu rek adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir mu gën ko wan gannaaw adduna naagu dellu ko wanati gannaaw mu nekk diggante marto ak dékk xacc buñ xacc dal ci boppam xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon mu amoon ca wàll sëñ bi digal ko mu teqali koog loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen ndax bu ñu jaam ci yoon xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Xaadija digganteem ak buur ba xabaar yi day kéemaan la nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doom soxna yi nga xam ne li ñu xamoon li ñu gënoon a fonk wan na leen ne du dara jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar te ñi mag ko ñii di waajur ci moom ci
mageel ñoo ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko mbir ma di gën a màgg lorja di gën a màgg jóge ci wet gu nekk ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sañ ci Daaru Salaam mu di lor ju metti ñu dem ba nëbbatuñu ko ñi topp ci moom ñu di leen dóor di leen génne di leen tëj di giir seen kër di nangu seen alal di leen def la gën a xiise kenn du leen nangoo may soxna kenn du taxaw ak ñoom kenn du jaxasoo ak ñoom waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis buñ dikkee seet si ko bu xamal leen ne leen loolu ngeen def di tiisoo loolu lekkat du yoonu murit ndax murit mooy saxaaba ñi sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu daanañ fab ab si teg ko ci bopp nit ci ñi leen jiitu woon di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal xar ñaari gaal ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara wala ñu naq ko ci ndox wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi teg ci kawam ay doj yi gën a diis wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yu mu mën a doon waaye du tax mu bàyyi diineem da ngeen war a xam ne ñooy seen bàyyi ci diine lii leen dal da ngeen ko war a def mbég te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari da ngeen ko war a def mbég te bu leen fayonte bu leen amel kooko benn xol bu ñaaw ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax loolu mooy yoon bi nga xam ne mooy yu ngeen war a jaar te mooy man yoon wi ma jaar yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara lépp lu ñu leen def daf leen a war a neex ndax bala ngay am dara ci yàlla faw ñu yërëm la te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana bu nu bëggee lim gaa yi gemb woon jëm ci yàlla la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal ay xeeti tiis ay xeeti taskare duñu ko mën a lim mukk xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji te képp koo xam ne da nga jëm ci yàlla da nga dajek loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekk faw nga judduwaat geneen xeetu juddu daanu dem ci loolu buñ demee ci tasawufu si Ahmadu Bamba buñ demee ci tëj diidam ñooñu waxtu wuñ jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew ci yeneen xeetu nit dundaat ci yeneen jaww am yeneen i xalaat am yeneen i bëgg-bëgg xër gi ñu xër ndax jàkk gi ñu ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti ñii amatuñu sago dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca cataxtan la ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf jóg faxasu ñii taal séb ba mu yànj ñu dugg ci biir ñii baxal satala naan ko di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu jëlli dakkatul ci loolu leen sëñ bi waxoon bu ñu dikkee ci sëñ bi rek lekk ba suur naan ba mandi ci lekku baatin ak lekk ngërëmal yàlla ak lekku xam yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon ba jaaxal ceddo yi jaaxal doomi soxna yi jaaxal tubaab bi ba ñu sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Tuubaa ba bind xoqal bu kaaw ba ni mu si jógee dem Jolof ba ak génnam mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tëj diit ak muhaafaza la muy waxtaane loolu nag taarix la bu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam di ko xalaat faw bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see xam ngeen ne ba mu génnee ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar ngir bëgg sumb yoonu géej gi xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boromam te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boromam nit doomu aadama nitu kese mënu ko te kenn mënu ko ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi xam ngeen ne daana génn yu bari yoo xam ne daf daan jékki-jékki kenn du ko gis te jamono boobu tolloogul foofu daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte nu mu tuddoon dafa daan faral nekk ci àll bi moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko mu xam fa mu toll mu di ko wane xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko buñ ko delloosee fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat nga xam ngeen xam
yëpp la daan jaxasool nekk ci àll bi di jëf la muy jëf wuuteeg bindee fii xamuñu kenn xamul la mu nekk digganteem ak boromam rek ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi bis sàngam fa ma doon julee yor xam nga béréb booba ban laati ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir boobu foofu ci Touba mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee mu soog a dellu ci béréb boobale xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare ngir li nga xam ne yàlla wan na ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am te ba tey suñu borom leerala bi ko yoon yu muy jaar dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee muy raaf di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa yàlla fu mu jaamoo yàlla ba leer ga féete ko geneen wet mu dem ca geneen wet googa di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañu ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub samedi maanaam gaawu dajeeg ndawal tubaab ba ci tund jeewal ci waxtu takkusaan nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko wala malaaka wala waayu yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekk gëm man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid ji nga xam ne mooy tawxiid dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom laay wut te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaaw am te loolu nga xam ne moo ma tax a jóg booba la daal di wax lisaanu xaalim xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'afa an xaali fala yad'af an sunnati wakiilu ci yàlla mooy sama mbir faggu ànd ak ci sababi adduna yi mooy sama sunna képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle woon ne yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara sabab amul ba tey gaa yi muy muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul safara mënula lakk këyit dagg bopp taxul nit a dee fab këyit def ko ci safara mu tàkk safara yi lakk ko loolu lépp na meelu yàlla dong waxtu woo xamee nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen bu boobaa mooy dee gi njëkk ci gi nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee googu bu ci jógee yeneen ñaari dee ngi ci wàllam daanu ko waxtaane boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci yàlla xam ne lépp mu ngi jóge ci moom mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aada la ju yàlla doxale diggante ma mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow boo duggee ci safara doo lakk boo duggee ci géej doo lab boo gisee gaynde du la ñemee jege lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef du la lor ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko doxatul sa diggante moom xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa donn ko it muy baatin mu donn ko it ci zahir ci al-iktisaabu sunnati sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale benn arab yi maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëleemam yeew ko teg ko ci bunt kër yonent bi daal di dugg di ko nuyu yonent bi xool ko ne ko sa gëleem di nga wacc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom yeewal sa gëleem ba mu dëgër te nga dénk ko yàlla nag wane na ko ne adduna suñu borom dafa am aada jum jëf leen teeg mbindeef yi aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon mooy mën a tax ay atte am ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci da nga bu dee lu ñuy la cay juddoo bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku bu dee it lu xam ne lii loo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule loolu mooy al iktisaabu sunnati yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca tax adduna mën a wéy nit ñi mën a dund ci adduna ñu mën leen a àtte njub ak dëng ñu mën koo xam ba mu ko defee ba noppi gaa yi yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii waaye du dara ci diggante buñ ko seetee itam buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci adduna muy aaday adduna la bu ñu seetee ci xam-xam sax daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu borom doxale waaye du lol dafa am maanaam waru boppam goo xam ne bii day war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo loolu tawxiid jooju
nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm moom la sëñ Tuubaa di wax naan ballaw tamaala u ala taxriiki li zaratin faqat ala tashriki duna iradati min arrahmani la ajisu anhu bila tawaani mbindeef yépp góor ak jigéen nit ak jinne bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra bu ko suñu borom namul duñ ca mën dara bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu borom nangu ko itam du la wàññi dara loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas gi nag boo demee ba weesu fas gi da ngay janloog ñi nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu borom doxalee ci digganteem ak li muy def lépp nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg lii boo demee ba booba nag da nga melo woowu waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee noonu lañ ca wutee kon sëriñ bi yi nga xam ne wan nañ ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi dootu ko topp wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yëpp mu doon xaalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melow Ibrahima yoo nga xam ne biñ koy sànni ca safara wa bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu borom mu seral safara wi ba ko Jibril ne ndax ma seral safara wi mu xamal ko ne ko ndax suñu borom la yebal wala yow yaa am sa ñeewant rek di ma wallu man ko ne mu ne ko du ma ñaan suñu borom ndax xam gi mu xam sama mbir doy na wëlis ma di ko ñaan noonu nga xam ne na la sëñ Tuubaa jëfante woon bi nga xam ne digganteem ak tubaab yi xam ne yàllaa nga koy gis te fépp fu mu jaar moo ko fa jaarale aaju woowul kon di wut lenn loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab wala lenn lu koy musal fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoog yonante bi ba mu xamal ko ne mucc nga ak ñaan yi mu ñaan boroomam yëpp iktisaab la maanaam fàggu la ngir jaar sunna yonante bi moo tax waaye amul dara ñi ngi yemale noonu yi ci adduna yëpp buñ dajaloo woon ku nekk yor gànnaay ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom te moom muy kenn yorul dara it mu yemale kook bu adduna yëpp wëlbati ko woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam lu mu wax ñu def lu mu tere ñu bàyyi xamewu ko loolu la yemale képp loolu di melaw yi nga xam ne moom la melawoo woon ci diggante boobu te booba demagul ba am ngërëmal yàlla li tax mu mën a xett li képp ku ànd ak moom ba mën a tax képp ku dox ba daje moom ñu baal la sa bàkkaar mën a tax képp ku ko ziyaare dutuñu le bindal bàkkaar mukk mu won jaam ñi ci xamal leen ne leen nit bu fekkee ne ngëmam wér na dëgg bu demee ba nga xam ne suñu borom teg na ko ci palaasu mu war a jëriñ jaam ñi xet li leen xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi xet li boobu muy xet li jaam ñi bu jaam bi xet li ko rek dana ci bëgg moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen lay yemale képp loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu borom jagleel na ko itam mu jëdi doona yeneen yi ci def ni yépp Limaamu Saafi nee na bu ma sañoon li ma bind lépp ndax moom li mu bind bari na ba nee ñu buñ seetoon fan yi mu dund seet li mu bind séddale ko ci fan yi du nekk loo xam ne li ku doon sotti rek di bind rek di it doo ko ci mën a bind ñu xam ne kon loolu karaamal waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine bu sañoon jaam ñëpp xam ko waaye duñ xam ne moo ko bind su sañoon kenn du xam ne moo ko bind nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ki dëgg gi feeñee ci lamiñam wala mu feeñee ci sama lamiñ man mësula werante nit ak mukk ba lu dul li ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mu mën a jaar su yeboon itam sax moom mu juum wala kooka juum wala kooka wax dëgg wala mu wax dëgg xàmmewu leen li ko ittee rek moo di dëgg gi naka noonu sëñ Tuubaa li ko itteeloon moo di jaam ñëpp xeetali ko loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppoon ci ñoom mu jaaral leen ay yoon ndax ni ñu waxee ne cheikhul murabbi bu mat sëriñ mu ngi mel ne docteur bi bu téeméeri nit ñu feebar ñëwee ci moom même bu ñu bokkoon benn feebar it du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp ay mu doon ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at ku ci màgg ku ci ndaw ku ci bari deret ku ci néew deret ku ci sa misaaj tal ku ci woyofle koo ci xam ne kii tawat ji gañe na la wala yàgg na ci yow wala yàggul ci yow ku ci néew doole ko ci am noonu aarif bi waxtu woo xamee ne lu mat fanweeri junni nit teewandoo nañ ci kanamam it dana xam kenn ku ci nekk sa ràggu xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj la koy saafara jaar loola ca yoon woowale nga xam ne du ca juum mukk nga xam ne téeméeri junni bu ñu aju woon ci moom it seen saa su ci nekk
ban xefinu bët bu ci nekk kenn ku ci nekk dana visiter sa xol dana seet fa nga toll ci yoon wam lay jaarale ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti yàlla ni nga xam ne hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama jaam gënumaa jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom waaye du dañ di ma jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko bu ma ko soppee ba tànn ko damay mujj di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxee di lamiñam moo muy waxee di loxoom ya muy jëfe waxtu bu ma ñaanee ma may ko waxtu bu ma ne bu ma sant lu ma sant ma def ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu yoon suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko wala maa yi dem nañ sax ba ne inna min al ibadi man law saalu allah an laa yuqima saat lam yuqimha xam ngeen wax yi ci ulama yi wax yëpp bare na waaye am na jaam yu tedd ci suñu borom ba nga xam ne lépp lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def ñooñu seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxee di loxo yi ñuy jëfe di bët yi ñuy gisee di tànk yi ñuy doxee nga xam ne seen xol dara ñëw ci lu dul yàlla waxtu wu nekk nga xam ne mën nañoo visiter téeméeri junni xoli doomu aadama ci benn gendiku bët ni nga xamee ne Israël miy rocc ci roo yi bu téeméeri junni nit deewandoon ci fa gën a sori ci penku yeneen téeméeri junni nit di dee ci fa gën a sori ci sowu ñuy deewandeew ci wenn waxtu ak li ci diggante bi moo xam la leen di rey lu mu mën a doon kenn ku ci nekk dana teew fa yow te nañ ko sante mu génnee ko sagro dana ko ni génnee ci jamono boobule te dara du ci mujj waxtu wa mu waroon a am dara du ci jiit waxtu wa ci waroon a am naka noonu xutbul xaws bi ni nga xam ne noonu lay gendikoo jaam ñëpp ba kenn ku ci nekk lépp luy jóge ci suñu borom jëm ci yow mu di may mu di leer gu yokk mu di xam-xam bu la suñu borom di jox mu di texe mu di walbati muy walbati sa mbir mu di yéege mu lay yéege noonu lay jaare ci loxoom ci kenn ku ci nekk ci jamono ju ci nekk nga xam ne du tee loolu du tee waxtu bu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana feeñu jaam yi nga xam ne ci waa adduna lañu ku ci nekk na nga ko mën a dékkoo ci benn xesinu bët bu ñu ci mën doon téeméeri junni manifestation téeméeri junni feeñu yoo xam ne moom xutbul xaws bi rek moo koy mën a dékku te benn feeñu bu ci nekk dana ko jox xàqam benn feeñu bu ci nekk fa mu ko war a feeñoo ji fa mu ko war a dékkoo ji dana ko fa dékkoo dana ko jox xàqam ci màggal ak ci yëg ak ci yëkkati dana ko jaamu ga ca war te benn feeñu bu ci nekk buñ ko séddale woon juróom-ñaar fukki junni séddi ya kenn ku ci nekk da nga seey ngir màggug leer ga da nga daal di dee fi saasi te moom dana ko dékku ci jamono boobu du tee dongom yi ci adduna yëpp kenn ku ci nekk dana la ci buñ ko waxee ko xamul dana ne lii da nga bëgg a teg nit ki yàlla waaye bu fekkee ne seet na la taayiful mën na ni dana xam ni nga xam ne moom la ko wax ak fi mu tegu ak ni nga xam ne ahlul haqiqati xamee nañ ko ni ñii daf leen di xiifloo ñii mu di leen liggéeyloo ñii mu di leen booleloo xiif ak mar ñii mu di leen xañ àdduna dox seen digganteeg wërsëg ñii mu di leen laaj lu leen jafe ñii mu di leen def taqare ñii mu di leen ñàkkloo ñii mu di leen wéetloo ñii nekk ñoom dong ci ay béréb yoo xam ne la mu leen fa sant moom la ñuy def loolu lépp lu ci nekk boo ko defee ba nga xam ne boo fa àggee la mu war a def ci yow mu def ko fa waxtu wu jotee ak fu mu ko mën a fekk dana la fa fekk def la mu war a def ci yow mu nu mbir yu diis yoo xam ne képp ku ko matul boo ko ràngoo da nga am mbir mu doye li jënti yowmal qiyaam ñaqu gor di loo xam ne suñu borom dagana lu ko ci moroomum goram lu dul xàqam tax mu di loo xam ne képp koo xam ne xam-xam bu baree tax nga liggéey loo doomu aadama yi demewul na àllarba dibéer gi nga xam ne wala maa uy njëkk yi ak jàngalekati alxuraan daa nañ ko def lu dul yowmal qiyaam tax nga nangu njëbbal gi dig jaam ñi ak texe ëllëg te agguloo ca martaba ba bu keroog yowmal qiyaamee da nga am lu la doy sëkk ndax faw ñu jàpp seen xàq ci yow bu fekkee ne amula seenub añ ëllëg nga gàllankoor leen ba seeti wu ñu feneen bu keroogee da nga ko layoo ñoom nee ñu képp koo xam ne toog nga ci ker garab te xamuloon xob ya toll boo nangoo addi it yelloo woo ko lu dul nga nangu addi keneen koo xam ne jox na la digal wala am nga ak moom diggante si la boo xam ne tax nañ war la ko nga war a mën a lekk addiyaam ñu ne képp koo xam ne jën yi ca géej géej xeex foo toll mun loo dox seen diggante teqale leen matuloo ko képp xam koo xam ne nit aju na ci yow nekk ci gën jaa sori adduna penk wala sowu lay dox ci yaramam mën loo koo faxas mën loo aar la ko wut si
boo ko wootee matuloo ko te yomal xiyaam da nga ko lijjanti te woote ak wilaaya te matuloo ko dana waral ñaawut mucc nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fat te balay àgg ci fat li koy jiitu xër gu suñu borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole sopp yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw teelaa lekk dana dox sa digganteeg lépp dana fees sa xol ba du ci wacc ci dara boole kooku ragal goo xam ne gii doo xam fu mu la jógee ragal yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong nga ciy dem safara nga jàpp ne kenn kookee yow bu yooyu matee sëkk ba dara manque wu ci genn wet nga soog a am fat bu bala fat nuyoo bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fathil akbar waxtu muy def saraa da nga jànloog sa biir yi deret ji jaar da nga jànloog sa sébri si jànloog ñam bi ci sa biir ñett mi da nga jànloog adduna bépp nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm ñii nelaw ak ñiy dox li ñu liggéey ak ñiy waxtaan da nga jànloog yooyu yëpp da nga jànloog asamaan yi juróom-ñaar da nga jànloog suuf si jànloog arasa kursi yu da nga am sibru boo xam ne bii da nga defee ne saa su ñëw nga dee foofu faw war naa am lu la xetli kenn ci ahlullahi lay doon malaayika yi mënuñu ko bul xawtoo lay xetli wala ndawam waxtu woo xamee ne wees nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu xam ne li doxewul ci gént nga soog a jéggi maqaama yooyu weesu nga ilmul yaqin weesu nga aynul yaqin yaa ngi dugg ci xaqul yaqin sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ci diggante ba bu fekkee ne amoon nga sëriñ araam na nga dox jëm ci moom ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen maanaam li doonoon sa wasila moom nga jaare woon ba àgg ci moom léegi da nga koy wëcc suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam jëf boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdu xaadir woowule nga xam ne daf ko jëloon ci ay doomu aadama jëloon wirdu tijaan jëloon wirdu changeli yooyu yëpp suñu borom daf ko fàtteloo ngir fiir bu mu ko fiira nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii ba mu fàttee loolu lépp ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wirdu yooyu mu jox ko ak secret suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi lëmu woon ci benn baat boobu nga xam ne ci la ñuy lëm secret ba ni nga xam ne noonu la ñuy lëmee saa ak ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamonoy adduna nga xam ne loo sa ñaan mu nangu suñu borom nëbb ko yenn ci jaam la ko xamal naka noonu mu nëbbe laylatul qadr ci biir weeru koor ak ñi ci ulama yu wutee nga xam ne ku ko xamoon sa mbir daal di jub adduna ak alaxira noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret yi secret bu ci nekk ci benn baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbalee du am fu mu yem boole ko doon loo ko gaañoo ñu le mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe mu booleel ko ci maxuus mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel ñeneen ñi amu ko nga xam ne boo jàppee wird woowule am nga mu yaa ngi mel ne ko jàpp wird yooyu yëpp ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci maxuus buñ nekk wird sàngam ko jàpp boo ko bàyyee da nga yàqule daf fekk na ba nga ko jàppee ba nga ko bàyyee da nga jàpp loola teg ca leneen waaye bu fekkee loolu am na yàqule mu ko da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo suñu borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp kenn ku ci nekk mu yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm itteem di xet li leen rek nga xam ne àgg na ci alfanaa fillaahi ba dem ci albaqaa bi sifaat jóge ci dem ci albaqaa bi zaati ba àgg ci tamkiin nga xam ne weesu na xawfu ak rajaa weesu na albastu wal qabdu weesu alhaybatu wal unsu nga xam ne tamkiin amatul benn xaal ni mu melo la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellu siwaat li tax ñu ne yonent day wàcc wàllu yi day yéeg lan mooy maanaam yonent day wàcc wàllu yi day yéeg yonent na mu gën a niroo nit ñi na mu gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent ndax nit ñi mën koo roy lépp lu mu def nit mën koo def wàllu yi dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma allahi fi batinihi day ànd ak nit ñi ci zahir waaye teqalikoo ñoom teqaliko bu amul ak app ànd ak suñu borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtuy nelawam ak waxtuy yeewoom suñu borom fees jëmmam fees xolam fees ay bëtam fees ay loxoom di ruuxam gi muy noyyee di léppam nga xam ne weesu na dee dootu dee mukk
suñu borom dana wan jaam ñi jaar gi ñuy jaar di génn àdduna ñu tuddee ko dee dana fa jaar ci zahir fekk na sori na ko melawul noonu xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba ber ruugay génn secret yoo xam ne yu nëbbu la yu bari la yu kéemaanan la kenn xamu ko loolu suñu borom tabaraka wa taala am na gaañoo ñi nga xam ne suñu borom fegal na leen dee dañuy jëllu yooyu yëpp nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloog ñoom dafa mel ne adduna ñu ngi julli adduna bépp topp ci seen gannaaw gapparu ñu taxaw dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe adduna jublu dal di dem àjjana nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom leeral la ko noonu ci ñoom nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon juróom-ñaar